سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant ziar bu baax a baax di nuyuwaat suñu wasila suñu Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool sa wër di nuyu bépp kilifa diine boo xam ne nii yaa ngi ci Sénégal ak li ko wër tey ñu ngi nii ak seen chaîne bi nga xam ne mooy Khombole.net nekk première plateforme digitale fii si diwaanu Khombole ñëw nañ fi nga xam ne mooy Tournacote bu nekk Tournacote nag nekk quartier boo xam ne nii ràññee na ko fii ci diwaanu Khombole tey leen fi boole muy 18 safar bi nga xam ne seen bi moo ko digle woon ñu ko santale ak togg ak bernde suñ mbokk taalibe bi yëpp am ci seen wàll tey ak association bi nga xam ne mooy jiite lawbe yi nga xam ne ñoo nekk Khombole ndàngal ma ak li nga xam ne mooy njëriñ ñoom ñoo def seen safar tey ñaari fan la woon tey la mujj bi ñu ngi fii na dañuy xool li nga xam ne moo ko xew ñu ngi ànd ak suñu cameraman jubal dugg si biir kër bi xool lan moom xew si suba gi gis ngeen ñu ngi ñu fekk nañ si ñi nga xam ne mooy imaam yi ku mel ni imaam Sarr am na ki nga xam ne moo tax jong ak ki nga xam ne mooy Fallou Samb ak ndongo yëpp ñëw wàcce kaamil ñu jàng alxuraan ñaan suñu borom may ñu ay kattan ak wër ñi nga xam ne ñu mën a dem Touba si desiwaat ñu ngi nii si biir salle bi gis ngeen ni ko sama cameraman du jëlee ñoom ñu ngi commencé di jàng alxuraan di wàcce kaamil pour France Khombole gépp mën fee gis seen bopp Sénégal mën fee gis seen bopp mbokk yi dañ leen di bàyyi rek ngeen xool leen ci li nga xam ne mooy Khombole.net. di ngeen ko gis a sàng ci li nga xam ne mooy jàng alxuraan moom ak xasida yi li nga xam ne moom la suñ bi digle saa su ne rek bu ñu jugee li nga xam ne mooy màggal bi ci li nga xam ne mooy 18 safar boobu ñu koy waxee 18 safar na ku ne xam ne safar bi Khombole gépp ñu ngi koy def waaye ñi nga xam ne mooy lawbe yi ñoom dañ fee am seen wàll ba tax na kuréel bi nga xam ne moo ëmb jeunesse lawbe yëpp ñu ko waxee sàng dem jéem dem fi nga xam ne mooy Khombole ak ndàngal ma ñoom commencé nañ dem seen safar waaye bu ñu jugee si li nga xam ne mooy jàng alxuraan moom ak wàcce kaamil bi dañuy doxantu rek dem si waañ wa xool togg bi ndax ku ne 18 safar ku ne safar tamit xel mi dem si bernde sëñ bi tamit digle na ko waaye lawbe yi tamit desuñu ginnaaw gis ngeen ñu ko defee ñu ngi nii daane nañ aw ay nag ñu ngi nii tamit gis nga sama jigéen benn sant tamit ñoom ñëpp ñu ngi si waañ yi jàppale li nga xam ne mooy seen i góor waaw seen i góor mooy ni ma ko waxee mooy ku ne lawbe tamit xam ne teraanga si ñoom la dëppee waaye dañ leen di bàyyi rek ba tey ak Khombole.net ak sama cameraman ngeen xool xew si waañ en attendant. waaw ba tey sama cameraman bi may jox li nga xam ne mooy wàññi bernde ñu ngi dox rek jëm ci li nga xam ne mooy jigéen ñi gën a wàññi xel yi dem ci yaay Fall te bu ñu nee yaay Fall tamit xel yi tamit dina dem ci lawbe yi tamit xam naa togg ñu koy wax seen plat boobu di plat cawtu moom la ñuy waajal bi waaye dañuy bàyyi suñu jigéen benn sant moom it mu sànni ay kàddu déglu ko bu baax. jigéen boobu muy kenn sant sama cameraman day ànd ak man rek ñu gën a continuer li nga xam ne mooy liggéey bi jëm si li nga xam ne mooy Baye Fall yi bu ne Yaay Fall tamit dañuy xel yi day demaat fi nga xam ne mooy saa su ne café gel ñu ngi fa saa su ne li nga xam ne mooy xolle bi soble sa ñu ngi fa li nga xam ne mooy mbalana tamit ñu ngi fa ñoom defuñu ginnaaw waaye foofu tamit di sant suñu jëwriñ bi nga xam ne mooy Fallou Dieye ñoom ñëpp ay li nga xam ne mooy ndax jong ñoom Cheikh Gadiaga ñoom Fallou Wañ ñoom ñëpp ñu ci Baye Fall yi defar café bi di xaar li nga xam ne mooy ngoon yi ndax tamit ku ne di safar ku ne safar tamit xel yi dem ci café dem ci bernde mais café gi moom dafa nekk loo xam ne ni kenn mënu faa dégg ñu bàyyi leen rek ngeen gis sama gars yi ñu toogee ak ñu waxtaane saa su ne rek Baye Fall moom fi lay defi Baye Fall la ñuy defee mooy maam yi tey seen café tey naan
waaw ba tey rek dañuy continuer yéen li nga xam ne mooy seen chaîne bii di Khombole point net ñu leen wax tamit ngeen gën a abonné ndaxte saa su ne mooy gën a digital plateforme bi nga xam ne Khombole moom la njëkk a am te defe naa ne saa suñu liggéey rek yéen la ñuy liggéeyal ak population bi ñu yéen leen ci nekkal kon ñu ngi ñaan ñu gën a abonné mais nag xam nga ku ne xam na ko ni dëkk bi am na ko jiite ñu la neex ngay boy moom saa su ne bi nga xam ne mooy yëf association dañ ko fay gis ñu teew tey ñi nga xam ne mooy ànd ak délégation bi am solo te ci ñu jiite ko nga xam ne mooy dégg adjoint un maire bi sant ñu bëri bien Papa Ndéri tamit ci délégation bi moom nga xam ne mooy Khombole ak ki nga xam ne mooy Lamine waaw ba tey rek dañuy continuer ak yéen ci li nga xam ne mooy seen chaîne bii di Khombole point net ñu leen wax tamit ngeen gën a abonné ndaxte saa su ne mooy première digital plateforme bi nga xam ne Khombole moom la njëkk a am te defe naa ne saa fu ñu liggéey rek yéen la ñuy liggéeyal ak population bi ñu yéen leen ci nekkal kon ñu ngeen ñaan ngeen gën a abonné li nga xam ne mooy chaîne bi mais nag xam nga ku ne xam na tamit dëkk bi am na ku ko jiite muy monsieur le maire ma ngay booy moom saa su ne ci li nga xam ne mooy ay yëfi association wala yëfi mag da nga ko fay gis ñu teew tey ñi nga xam ne ñëw na ànd ak ñi nga xam ne une délégation bu am solo mu jiite ko ki nga xam ne mooy déedéet adjoint un maire gis nañ ko fi muy Mbëru Dieng Papa Ndéri tamit gis nañ ko ci délégation bi moom mi nga xam ne mooy conseil bu Khombole ak ki nga xam ne mooy Lamine Sarr ak ñi nga xam ne mooy Lat Soukade ñoom ñëpp ñu ci délégation bi ñëw seet ñi nga xam ne mooy seen mbokk seen xarit lawbe yi ñu def tataanga rek ki nga xam ne mooy monsieur le maire kàddu yi nga xam ne jël na ko fa wax na fa wax bi am solo ñu bàyyi leen ngeen déglu ko maanaam li ngeen ci Khombole yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal ci barke Serigne Touba sant na la gërëm nañ la ñu lay ñaanal baax maanaam poste bi nga yor nii daan dem ba nekk ministre ndax parce que suñu sag la parce que ñu am ñu Khombole parce que ñun benn ñoo bokk ñun benn la bu Khombole jege ñun benn ndax ñun ci lañ war a màgg amul ñu Khombole ñu lay sant di gërëm lay ñaanal lay ñaan fii Khombole yàlla suñu borom dafa def vraiment monsieur le maire kontaan nañ ak yéen ñu ko histoire bi ñu histoire wax dëgg waxtaan ak ñun te bés na ko donc kontaan nañ ak yéen ñoom bu gisee lii def bu baax ak sa benn gërëm quoi sant nañ la bu baax gërëm nañ la waaw dina ñaanal wér ak gudd fan ba lépp ñu mën ci Khombole mu àgg ak jàmm ci barki ma ne ko suñu monsieur le maire parce que borom Touba yaa bëgg law dañu Fall sama loolu am de macha allah dëgg yàlla ku sonn ci ñun aussi. en tout cas ñun daal kontaan nañ sonn ci ñun ndax moom jàmmam ji moo ñu gënal lépp kenn dañ faa dem man ñu ko yóbbu kàddu man ci laa bokk ma ànd ak ñi sama frère yi dem man fa dem accueillir bu ñu accueillir moo ñu dàqal lépp si àdduna dalal ñu waxtaanal ñu ba ñun dañoo fàtte woon stress dafa dañ ci ñun te loolu dafa neex te du première fois bi dañ lay ñaanal si yàlla ak yonent bi li nga bëgg si Khombole gii yàlla àggalee nga ko ndax ñun instant bi yow Khombole soo fi nekkee pour ñun su jeunesse bi la suñu avenir ndax mag ñi seen wàllu wéy na te gis nañ projet yi nga tëral ak activité yi nga nekk ñun gis nañ dañuy ñaan yàlla àggalee nu bëgg yëpp lawbe képp kuy doomu lawbe ak képp koo xam ne bëgg na lu baax kontaan na si activité ndax déplacement bi si kilifa yombul lii daal tawfeex la ak taysiir yal na yàlla moo tax lépp yaa booy kontaan nañ trop. waaw ñu xaw a sax yaay waaw yow am na loo xam ne ni ngeen yëgee woon ba déplacé wu ñëw agsi yéen da ngeen yëgee woon ba déplacé wu ñëw ziar leen daal leen masawu daal leen sant daal sàkk ci yéen ñaan te di leen ñaanal tamit bés bi li ngeen ci wut yàlla na ko yàlla may yàlla na ko Cheikh Ahmadou Bamba delloo ba pare fulal leen ko ba ñun ñëpp ñu bokk ci beneen yoon nag wax dëgg yàlla bëgg naa xaar ba fekkee caw yi ngeen yàlla beneen yoon bu gën a yaatu incha allah bu gën a yaatu mais dégg leen daal ñëpp bokk ñu bokk yi fi nekk bitim réew yëpp ngeen jaaral leen bu baax a baax lii ñu ngeen ko defal li ngeen def ni ñu ngeen ko defal
yëngal dëkk bi animé ko ba pare di jox nit ñi ñuy benn di lekk di naan fi mu la waroon bu leen ko defee foofu waroon ñu ñëw déplacé wu loolu la war a tàgg invité nañ leen nag suñu sax suñu suba ak ginnaaw suba ñu ko defee garage ñëpp bëgg nañ suñu mbokk yi xam nga ne waxtu bii du jotee rek xel yëpp day dem ci li nga xam ne mooy benda yi jëm ci añ yi ba tax na tamit ñu ngi ànd ak seen sama cameraman ba tey ci li nga xam ne mooy seen chaîne bi di Khombole.net ndoxantu jëm ci waañ wa defe naa ne moment bi moom xel yëpp day dem ci li nga xam ne mooy plat bi nga xam ne mooy plat préféré yi li nga xam ne mooy lawbe yi nga xam gën kaa xam te cawju ku ne tamit cawju tamit xel yëpp tamit day demaat si lawbe yi moom lañ leen ni xoolal ni gis ngeen ni ngi nii si waañ wi jigéen ñi commencé nañ di yàq li nga xam ne mooy añ yi góor ñi tamit taxaw seen wet di leen jàppale gis nga yàq nañ añ yi gis nga leen ni ma ko waxee sàng rek mooy plat bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko di cawju ñoom tamit ñu ngi nii commencé teg bool yi di arrêté oto yi nga xam ne ñoo jëm fi nga xam ne mooy dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké pour ñi nga xam ne mooy pèlerins yi wàcc mën a añ pour xewlu naan lu sedd mën a continuer seen voyage ki nga ni ko seen bi diggee rek ñoom tamit ñoom la ko looba yi defee nii ñu ngi nii ngeen gis nga ni ngi yëkkati bool yi jëm ci li nga xam ne mooy si kaw tëri bi jëm ci li nga xam ne tey mooy place yi nga xam ne ubbi nañ tey pour jaay séddale li nga xam ne mooy benda yi ñun ñëpp mën fee xewlu mën fee gis seen bopp mbokk yi ba tey rek leen fàttali yéen ngeen seen chaîne bi nga xam ne mooy première plateforme digitale bi nga xam ne moo am diwaanu Khombole muy Khombole.net dina jox ay information yu gën a wóor sa siir ba tey ñu continuer gis ngeen ni ko sama cameraman bi jëlee nii gis ngeen ñu ngi añ yi ñu ngi joxe gis nga président bi Cheikh Gadiaga mi ngi bagante ànd fa ak ay mbokkam ànd ak waa Ndiène ànd ak ñi nga xam ne waa Ndangal ma jëm jox li nga xam ne mooy nit ñi ñu xewlu bu baax a baax waaw ba ñu xewloo ba pare ñun ñëpp ñu ngi toog ñu naan ñu seetlu bàyyi faale ñu ngi continuer seen liggéey nga xam ne ñu ngi seen café yi ñoom continuer di seen café yi yaay faale continuer di li nga xam ne mooy liggéey ba tey continuer li nga xam ne mooy ngoon bi mais si loolu rek lañ gis que am na kuy waale ñëw ñu ngi ci ñëw muy ki nga xam ne mooy le coordonnateur de Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Khombole di Modou Lamine Gueye moom ñëw na tamit ni ko le maire Maguette Boye yi joxe sàng ñëw tamit feddali kóllëre ak li nga xam ne moo ko ëmb ak lawla yi ak li nga xam ne tey mooy li nga xam ne digle mooy koo xam ne ñun bis bi ku fi jàpp rek sa bopp nga fi jàppale ba tax na moom xam na loolu tamit moom ñëw na ci loolu tamit ki nga xam ne mooy Mamadou Lamine Gueye dégg nga kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko nee na moom lépp loo xam ne ñu lawba yi dañ koy def moom mu defee wala gis boppam ndax sa lawba yi ay lawlem lañu yàgg nañ di defalante di demalante rawatina tamit bis bi nga xam ne mooy bisu safar tamit lépp loo xam ne def na ko fi tamit boppam la ko defaree ba tax na rek nekk fi invité nekk fi dara dafa bokk si bis bi war koy jàpp tamit moo tax ñu jàpp fi si loolu tamit gis ngeen ki nga xam ne mooy le président di Cheikh Gadiaga yëkkati na fa ay kaddu yu am solo sant ki nga xam ne mooy le coordinateur ñu bàyyi leen rek leen déglu ko kaddu yooyu nga xam ne Cheikh Gadiaga yëkkati na. salaamaaleykum waa mbooloo mi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare man la Cheikh Gadiaga président de la jeunesse Khombole Altou Mangal ma Ndiène waaw di yëkkati ay kaddu nag kaddu soo ñu jëmale ko ci monsieur le maire Lamine Gueye xanaa sant ak gërëm rek ndax parce que ku mel ni moom yombul ci OFTN ci lépp ndax bi ma woowee dana maa ngi nii sama ko teewal waaye yéen moom du ma leen boole kenn damay ñëw direct ndax samay nit ngeen samay lépp ngeen waaw ndax yéen man xew bu ma mos a am yéen lawbee ngeen tax ba mu jeex tàkk bu ko neexoon loolu mën na ko jëmale fekk bu ko neexoon mën naa wax téléphone rek bañ a ñëw waaye damaa woo téléphone ne ma maa ngi yii di ñëw kon boog loolu OFT rek moom moo ko waral quoi kon boog ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fu mu bëgg àgg su borom àggale ko fa ñu koy ñaanal bu baax a baax parce que ku baax la parce que baax yooyu suut yow nga nekk kilifa ba pare jël sa téléphone jël sa numéro jox ko nit ñi waaw nekk ku ma soxla ci yéen ngeen woo leen ma direct bëkk dem mooy dem xel ko bi ñuy dem xel ko bëkk dem noonu lañ sonnee kon boog loolu ku baax rek moo koy def sant nañ la gërëm nañ la ci turu mbooloo mépp ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal foo bëgg a àggale suñu bopp àggale ko jërëjëf kontaan nañ